Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification bi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo. Njaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit ñi ñu ngi doore suñu kàddu ci turu borom bi subhanahu wa taala di musu ci moom di làqu ci moom muccoon ci iblis mi nga xam ne mooy yàqu ko du jëf yi ba du ñu mënal dara di leen di nuyu ci nuyu lislaam muy jàmm yàlla ak yërmandeem yàlla nekk ci yéen xéwal yi bari ba bu ñu ko doon lim tey duñ ko mën a jeexal moo tax muy naan ci alquran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha buñ doon lim tey xéewal yi ñu yàlla defal duñ ko mën a jeexal ñu jàpp ne li ci gën a rëy mooy def bi mu def ay jullit baatu alhamdulillah nag farata la obligation la ci jullit bu ne mu di ko wax mu di ko wax ci làmmiñam xolam di ko yëg ay cëram tamit di ko jëfe alhamdulillahi ala kulli haal alhamdulillahi hatta tardo alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu solihaat julli sëlmal ci sangu-sang yi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ñaanal ay saxaabaam ak ay saxaabiyaatam ñoom ñi nga xam ne ñoo joxe woon ñu gën a seet ci ñoom muy joxe seen bakkan moo tax ci diine ji ku ci jàpp def nga ci lu rëy ba naw sa bopp yaa ngi nax sa bopp li olof njaay naan ku naagu daagu te ku daagu tamit ñu romb la seen mbokku jullit muy soxna Aysa Jóob indi leen tey benn xadis rekk di leen di fàttali xadis bi mu ngi naan al muslimu aqul muslim jullitay mbokkam kon defe naa bu ñuy wax mbokk mooy ki nga xam ne moom nga bokkal diine te ki nga xam ne moom nga bokkal diine kooku mooy sa mbokku jullit te bu ñu waxee diine mooy diine bi nga xam ne moom la yàlla gërëm comme li mu wax ci alquran inna diine indallahi islaama diine islaam moom la yàlla gërëm ko ñu bàyyi loolu xel bu baax jullitay mbokkam te gis nañ ni loolu tamit ñun dañ ci xawa bàyyiwul xel loolaa yaakaar xam naa dañ ci bàyyiwul xel ndax nan ngay jàkkaarloo sa mbokku jullit yu tuur deretam nan ngay jàkkaarloo ak sa mbokku jullit di lekk alalam nan ngay nekk ak sa mbokku jullit di ŋàññi deram ki nga xam ne moom ngay bokkal diine ki nga xam ne nee ngeen kenn rekk ngeen di jaamu muy yàlla nee ngeen kenn rekk mooy seen yonenti mooy seen sang ci kenn ngeen di roy ci jàngale moom ngeen di topp comme yéen a ngi bokk ci ummatu muhammad ana lan ngeen daw bay daanu mbokk ana lan moo fi jara yaa xamte ana lan moo tax mënuñoo teg lépp ci yoon ana lan moo tax ngay jël ngay tuur sa deretu mbokkum jullit ci loo xam ne tegoo ko fenn danga kaa teg ci sa nafsu kese tey rey bi bari na ba nit ñi jàppeetuñ ko mu nekk dara
ndax tey boo ko déggee fii bu subaa nga dégg ko fee affaire bi nekk loo xam ne daf crime boo xam ne dafa danger loo xam ne nga faat benn bakkan ya Allah boo xamoon lim lay jural wallaahi doo ko def topp sa bakkan ndax ñaata fukki dërëm ndax ñaata 5000 ndax ñaata million ndax ñaata ndax lan ak lan ndax alalu àdduna loo xam ne fii lañ koy bàyyi loo xam ne fii lañ koy bàyyi nga gis sa mbokk julli am ko nga sàkkal ko pexe ba rey ko wala ba nga boole ko ak nit ñoo xam ne ñoo koy def loo xam ne day safaanu mbokk jullit yi nañ yéenante jàmm nañ yéenante jàmm lenn rekk mooy baax lépp mooy baax nit ki baax mooy xol bi bu baaxee léppay baax su xol bu rafetee léppay rafet ngir ñépp jàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jàngalee noonu lañ ko jàngalee xadis mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan kullu muslimin alal muslim xaraamun dammuhu wa maaluhu wa irduhu dafa xaraam ci bépp jullit ci képp koo xam ne danga naan ashadu an laa ilaha illallah muhammad rasul wa ashadu anna muhammad rasulullah seede naa ni amul benn buur bi ñu war a jaamu amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla subhanahu wa taala man seede ni muhammad ndawal yàlla la yàlla moo ko yónni kon looy def rekk danga kaa war a teg fu leer nañ bañ a tuur sa deretu mbokkum jullit bañ a lekk alalam ci lekkin moo xam ne neexul yàlla neexu ko moom mi nga xam ne moom alal ji danga gis ko xam ne moo day xëy liggéey ba ngoon jot nga jël alalam nga sàcc ko imma danga koy sàcc wala yaa xam noo koy defee nit ñi léegi xuma dañuy sàcc xuma dañuy nangu nga jël alalu jàmbur ku xam ne nga ñaqu jàmbur boroom moo ko ñaq nga lekk ko wallaahi man li may wax mooy nga xëy liggéey weer dee ñu fay la nga lekk sa xaalis sa xel ni muy dale ni ngay amee kuul di sa bopp ni ngay nawee sa bopp wallaahi loolu dara gënu kaa neex waaye toog fi nga toog lépp di dox rawatina ñu nekk ci nguur bi ñi nga xam ne dañuy sàcc alalu nguur bi ñi nga xam ne dañuy jël alalu nguur bi di ko def yoo xam ne neexul yàlla neexul kenn xamul ba pare buñ jugee di wax wala nga jël sa deru mbokku jullit topp ko di ko lekk di ko ŋàññi di ko wax yoo xam ne dafa safaanu wax yoo xam ne weñ bu ci tag rek dangay dee nga ŋàññi ko imma danga koy saaga imma nga jëw ko imma nga wax ko loo xam ne boroom bu ko déggee rek day am lu ko metti te nga ni yow jullit nga yaa Allah nañ bàyyiwaat xel suñu bopp nañ bàyyiwaat xel suñu bopp nañ bàyyiwaat xel ni yonent bi jàngale bu leer naññ lañuy jàngale yonent bi fu leer naññ lañu jàngale lu leer naññ lañuy jàngal jërë ngeen jëf aqulu qawli haaza astaghfirullah lii wa lakum ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng tamit xam leen ci ñun la ndax ñun ñoo matul rekk ndax nit moom matul di jégal bu baax ci kàddu yi di leen di nuyu bu baax di leen ziyaara salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu